sëñ bi daal sëñ Touba daal la ñu bëgg waxtaan nga si lu bëree bari xam nañ ni it ni man xam nañ ni li nga si xam daanaka kenn xamu ko si. def nga conférence Ahmadou Bamba UNESCO bi nga ñëwee waxoo ma ko waaye am na ku ma wax ni ma si Abdoulaye daf la woo beleel jox la million de la sëñ Touba la ko jox keroog si Abdoulaye dafa daanoo dégum doomu sëñ Touba ngay wax sëñ Touba ba moom si boppam mu daanu waxtu ma la keneen te fa ñu la teg xam nañ ko ngay kiimaan boo xam ni dañ koy sant yàlla sant ko sëñ Touba bi mu ñu la wërsëgalee et ñu lay laaj toujours si sunu yaakaar moomu di Xaadimu Rasuul digganteem ak nitu yàlla yi maanaam fu mu toll diggante ak nitu yàlla yi. xanaa kon ñu sànni si ñetti kàddu rek mu ne boo xanaa ñu sànni si ñetti kàddu rek gannaaw mënuñu bañ a wax engagé nga ma ba noppi ci laaj bi. sëñ Touba de ni mu demee ci biir nit yàlla yi tolluwaay bu ràññiku la ci toll ndax dafa am maqaama boo xam ne dañuy wax ne fa la wilaaya yem. maqaama boobu nekk na ca lu yàgg nekk na ca dañu ca dolli ci lim ci dolli ba jóge fi waaye bu fekkoon ne dafa yem ci boobu maqaama rek it dana ràññiku waaye fa mu toog ñeneen dana fa toog mu boole ci nag beneen boo xam ne mësuñu koo dégg lu dul ci moom bi mu ñëwee ndax wax nañu maqamu xutbul aqtaab ñu di ko waxe xutbul xaws mooy ki nga xam ne siis bi gën jëmi néef sallallahu alayhi wa sallam toog di xoone yi njaboot la ñuy doon ci xutbul xaws maanaam ay surgaam la ñuy doon. ñoom aarifoona yooyu nag ay maqaama moo nekk ci biir tolluwaay boobu ñu toll maanaam ñoom ñi itam seen bopp dañoo rawante dañoo jiitoonte ndax dañuy wax ne li ñu tuddee diiwaanul awliyaa yi xutbul xaws bi nga xam ne mooy kilifa ga ñaare topp ci moom seq ko ñoom la ñuy wax al imaamaani ñaar ñooñu am na ku leen jiit nekk seen diggante ak kilifa googu moom la ñuy wax al wakil. buñ seetee jaami yàlla yi ni ñu toll ci déndu suuf bi yépp ba ñu daj ñi nga xam ne ñooy fekke diiwaan ba di xam li am ci at mi ak at ma ca topp ci suñ borom di dogal bu jógee ci moom ka muy jaare ci moom ba muy agsi ci mbindeef mi nga xam ne ci lañ dogal mbir moomu ci moom moo di ab daal yi juróom-ñaar la ñuy doon ab daal yooyu ñoo topp ci awtaat yi ñeent la ñuy doon ñeent ñooñu di awtaat yi ñoom it ñoo topp ci imaamaani yooyu ma waxoon ñaari kilifa yooyu kenn leen jiitu moo dox seen digganteeg kilifa gu mag gi kooku la ñuy wax alwakil. ki nga xam ne nag moo yilif mbooloo moom mépp nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul toog mooy toog bérébam mooy toog place am. gaa yi yàlla ñooñu kenn ku ci xef sax te lu dul ndigalam mën nañ laa sàbbi tekki sa garaat yépp nga dellu mel ne jullitu kese bu amul benn sañ-sañ wala benn man-man wala benn xam-xam ci yàlla ndax dara jaam kooku dundam gi lim am ci àdduna lim fi nekk lépp ba jóge fi buñ dajale woon jaamuy mbindeef yépp buñ ci génnee malaayika yi ak yonent yi ak saxaaba yi
ñu dajale liñ jaamu yàlla lépp ba yàlla bindee àddina ba bi muy taxañ dénd bi benn xefiinu bët ci dundam du ko mat kon xam nga ne kooku bu ko àdduna bépp toppoon di taalibeem dana am lu mu leen añale ëllëg ndax gannaaw genn xefiinu bëtam rek lu yàggee noonu ci dundam lu gàtte ne fi ngay xefee fi ngay xippee rek jaamu mbindeef yépp buñ ci génnee malaayika yi ak yonent yi ak saaba yi li ko tàmbalee ci bañ tënagul aadama ba bi ñuy ëf bufte bi du mat benn xefiinu bët ci dundam nga ne kooku lu doy waar la nga xam ne suñu borom àggale na ko foofu benn nit doo nga lay doon du doon ñaar ndax béréb la boo xam ne place boo xam ne ñaar du ca toog ñett du ca toog kenn nit doo nga ciy toog kooku mooy doon buntu yërmande yàlla ci kaw suuf suñu borom bu dee xool adduna bi ci kooku rek lay xool kooku dong mooy bérébu xool waayam lu jaam am ci loxoom lay jaar soog a ñëw ci moom bu fekkente ne nag jëmm jooju dafa toog jataay boobu mën na ne ci waxtu woo xamee ndax dafay am jamono yoo xam ne moom boppam day seey ci suñu borom ba dootu xamati boppam du xamati moom am na day defe ne moom mooy suñu borom buy wax suñu borom nee na day wax nee naa bu fekkente ne itam jamono yi muy seeyee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax sëñ Tuubaa bind na ci kataballahu yooyu nga xam ne moom la bindoon sëñ Abdoulahat joxoon ma ci gis naa ci fu mu wax ne suñu borom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi loolu bokk na ci kataballahu yooyu man mi liir naa ko te mbindum loxoom la du lu ñuy sotti lu dul moom ci boppam lu mu bind la loolu lu doy ko waar la ñu ne nag kon xutbul xawsu ndax dafa war a bokk ci afraadul alami yi wala afraadul alami yi ñoom dañoo génn daaira xutbul xawsu gannaaw kenn xamul lu ñu doon te xutbul xawsu bi mën na leen a bañ a gis ñoom it mën nañu bañ a yëg sax ne suñu borom sàkk na xutbul xawsu ñu ne nag téere yi werante ci ne afraad yi ñoo xutbul xawsu yi ku ci féete kaw am ñu dem ba ne afraad yi ñu ngi mel ne bopp xutbul xawsu di xol bi ndax gannaaw moom moo amee baatu suñu borom tabaraka wa taala fi la ci moom la wilaaya mën a yem dara mënu koo weesu bu fekkee nag dangaa boole bokk ci afraadul aalam yi ba noppi nekk xutbul xawsu day daal di nekk lu gën a jafeeti bu fekkee ne yemul foofu lu dul boole ci nag beneen laqab boo xam ne mosuñu koo xamal benn mbindeef kenn mosu koo woote moo di xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ni nga xamee ne noonu la lislaam warmaale saaba yi ba kenn sañu la dendale sa bopp ak benn saaba sëñ Tuubaa moom dafa ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana kaab ibnu zuhayr ak xasaan ibnu saabit ci saxaaba yi lañ bokkoon ñoo daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko way yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax inna ruuxal qudsi la yuayidu xasaanan maa kaafaxa an nabiyihi ruuxul quds mooy sidna jibril dafay ànd ak dafay dugg ci xelum xasaan ibnu saabit di ko sàlli muy wax di leeral xolam muy tagg yonentam bi bu koy yéefar yi dee xas ci way mu di leen tontu loo xam ne day tax ñu wedam ba dootuñu waxati moom xasaan ibnu saabit moomu bokkoon ci saxaaba yi fekke xare yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare yépp te ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn xare moo gën gépp jaamu yàlla ndax dañu wax ne saxaaba yi doon xare badar purit muy génne ci seen gémmiñu fas yi buñ ko peesee moo ëpp tuyaaba wàlliyu kaamil bu mat kon xam nga ne saxaaba yi ñoom ñu doy ko waar lañu ba tax nag kenn ñi mu wula tëkkale sa bopp ak benn saaba waaye kon boo déggee sëñ Tuubaa ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana kaab ak xasaan maa leen raw ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daal di nekk lu yéem nit ñi lu leen jaaxal itam lu doy ko waar kon bu fekkee nit ki xutbul xawsu doyu ko ba xeeb na ko bokk ci afraadul aalam yi xeeb na ko ba suñu borom jagleel ko loo xam ne su ko jagleel mbindeef mu di bi nga xamee ne woor na ba ngoon jot suñu borom ubbil ko bunti leer yi mu yër maqaamay wàlli yépp maqaamay saxaaba yi yépp maqaamay aqtaab yépp ak seen jëf
ak seen yéene gën a xemmeem gën cee naw jëfi saxaaba yi mu gis ne seen jëf niroowul ak jëfi kenn loolu nag tax bëggatul dara lu dul am jëf ju mel ne seen jëf yooyu ñu boole ko ci seen lim loolu sàkku na ko jaar ko ci ay xeej ji suñ boroom yoo xam ne dañoo sës ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ci nekk xamal ko ne ko loolu de mënuma fexe ba kenn am ko ndax lu wéy la loo xam ne jamono wéy na mënatu la am bi mu demee ba laajatu ko mbindeef mu yàlla bind laaj ko suñ boroom mu ne ko loolu day jamono wéy na ndax genn jaamu yàlla mënatu la koo may ba mu génne ci xelam mu ne ko waaye nag danaa ko jaay mu dal di wëlbatiku ne ko li nga koy jaaye ndax sañ naa koo xam mu ne ko waaw waaye nag bari na ci rijaalullaah yi ñoo xam ne ñi nii nga ko xemmeme lañ ko xemmeme woon laaj nañ njëg gi waaye ku ma ko ci wax nga daw laj jooju mu wax muy fanweer ak ñett yi muy bàyyi lenn la lu néew ci njëg ga mu ne ko njëg gi li ci njëkk dama lay booleel sa ay noon yoo xam ne dama leen di jox kàttan ak ay pexe ak mere la ak ragal la dëkk ci di la def lu la naqari di la ko wax di la fexeel te bis boo ne leen lu ma jotee yéen lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo wonkee lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo téenee xool asamaan lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo doxee wicc say loxo lu ma la mayoon danaa ko nangu boo tëddee ci lal nelaw lu ma la mayoon danaa ko nangu boo continuer ci waxtaan di wax ba sa soxla yépp li nga bëgg a wax jeex lu ma la mayoon danaa ko nangu soo lekkee suukar su dul tal si lu ma la mayoon danaa ko nangu lim ba muy fanweer ak ñett yooyu wan ko nag noonu yi nga xam ne ñoom lay dooleel te xiir leen ci moom bi mu nangoo jënd njëg ga ne ko lii nag mooy tax jëfi saxaaba yi ñu jox la ko ndax jëfi saxaaba yi gaañu baax ñëpp seet nañ ko ba xam ne bëgg nañ ko waaye kenn mënatu ko am Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu nee na saxaaba yi seen jëf ak sunu jëf buñ ko xiyaasee mu ngi mel ne mellantaan wuy dox picc muy naaw picc mi dàq naaw ci picc yi ni mu ko gën a gaawe noonu la saxaaba yi mel ak nun ndax dañoo fekkoon jamono boo xam ne ñoom doo nga ko fekke mooy fekke yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawal lislaam di lu jafe di lu metti ay xor ñoññal ak i naq ci ndox ak lakk ci safara ak teg doj wu diis ci dënnu nit futti ko ba mu set mu tedd ci del ji tàng ak rey xuuf ay nopp ak bakkan ak tuñ ak i baaraam yépp ne ci ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba taxawal lislaam jaar ci métit yooyu dina kon jamono jooju wéy na dootu amati bi mu ko jëndee nag moom ba mu jar ak njëg gi mu ko jënde bañ tuddee ko xaadimu rasulillahi gannaaw bi nga xamee ne suñu borom yër na xol yépp mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jagleel ko boobu la ko soog a xamal ne daf koy jaay bu mu ko jëndee ci loolu lépp nag muy benn martaba boo xam ne benn mbindeef mësu koo woote lu ko jiitu te xëy na beneen mbindeef dootu ko wootee ci itam gannaawam kon muy loo xam ne xel mënu koo xalaat am na waxtaan yu bari yu ma koy waxee genn xasida goo xam ne rek nee na ci mbindum boppam taxaw na taxawaayu bépp xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa xare kon moom ci boppam bu fekkee ne boole nañ jëfam ci jëfi saxaaba yi ba noppi mu amaat maqaamam dàqa tagg yonent bi ku koy tagg muy Hassan ibnu Sabit ak Kaab ibnu Zuhayr nga xam ne ñoo ëpp daraja ak tuyaaba ak maqaama ci ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp mu ñëw ne moom raw na leen lu yéeme la li yéeme nag ci moom dafa bari kenn mënu koo wax boo ko seetee lenn lu ci nekk rek day doy ba ëpp li nga xam ne rek mooy li ci gën a rëy mooy ni ma waxe woon sànq bi mu wax ci katabalaahu yooyu mooy fi nga xamee ne seey na ci boroomam ba xàmmeetul boppam ak boroomam ba gis ne lépp lu yàlla bindoon mu ngi ci suufam ndax seey gi mu seey ci suñu borom ndax suñu borom moo tiim lépp mu mel ne moom amatul
mooy li ñuy wax alfanaa fanaa nag gannaawam al wujudul mawhubil xaqaani mooy li ci tegu al wujudul mawhubil xaqaani mooy tabe gi suñu borom tabe ci yërmandeem ak baaxam nit ki seey ci moom ba amatul mu dellu ko may geneenuk am mu mel ne lu judduwaat googu nag moom lañ tuddee alxurriya mooy nekkatoo jaam gor nga léegi gor nga yematoo ci di gor waaye képp ku ànd ak yow it ñu goreel ko kooku bon mooy loolu yem foofu rekk la muridisme ci biir cadre l'islam mooy xol bi muridisme nga ne li ci nekk dafa rëy ndax benn ngëm gi ngëm mooy lépp ngëm dong mooy li am solo ci la ñuy rawantee ndax nit da ngeen bokk jenn jëf ngeen tolloole képp mu gën la gëm ba bu ñu seetee seeni jëf ñu fab say jëf natt ko ci jëfam mu mel ne benn pepp suuf ak magasin bu fees ni ñu ëppantee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul lenn loo xam ne benn ba dana gën junni lu dul ci nit kon nit mooy li nga xam ne benn nit dana gën junni nit maanaam ci misaal rek junni nit waaye benn nit mën na gën fukki milliards yi nit lim leen di gëne du lu dul ci gëm ndax gëm ci la pas-pas di soqi ko ki la gën a gëm moo la gën a dëgër pas-pas te li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne innamal a'malu binniyaati jëf ñu ngi koy seete ci yéene ja nga xam ne moo jiitu jëf ji nu yéene ja toll rek ni la jëf ja tuyaabaam di toll li ñuy waxit naan lépp lu la waaye rawe ëllëg bi mu koy def fii yaa ngi janloog moom mu di ko def benn nga tàyyeel yow wala ngay leem wala mu ëpp la xol wala mu gën lay jàmbaar murit nag li tax ñu wuuteeg ñu dul murit dañoo gëm ba jeex dañuy wax ne murit moom moomul dara moomu ko moomul dara boo ko déggee mooy lu mu mën a am rek bu ko sëñ ba ne woon indi mu daal di koy àttana joxe moomul dara mooy amul xolam lu ci jiitu sëriñ bi jiitu ci xolam leneen luy ñëw soog a ñëw muy alal muy daraja muy lu mu doon sëriñ bi nag bu jiitoo ci xolam mooy yàllaa jiitu ci xolam ndax sëñ bi yàlla doo nga la ko bëgge bu xamoon ne sëñ bi amul yàlla du ko faale kon nag bu bëggee sëriñ bi yàlla la bëgg yàlla nag moo ëpp doole bëgg lu mu doon bëgg yàlla ko ëpp doole fekkente ne nag kon gannaaw moom yàlla jox na ko ngëm jox ko cofeel tax cofeel nañ ko ni faral di wax mooy tax nit ki aajoom faju ci sëriñ bi bu ngeen yemee ngëm ki la gën a sopp sëriñ bi moo lay gën a jëriñu ci moom sa bennam mën na yem ak sa fukk tax cofeel ndax niñ la waxee ne sëriñ Tuubaa waxoon na ne sama bëgg gii ma leen bëgg du leen jëriñ seen bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jëriñ kon taalibe bi moom buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy bëggam bëgg sëriñ bi sopp ko kon bu ngëm wéyee bëgg wéy jëfa ci des joo xam ne yéenee ko lal li ma wax nag ne murit moom li tax mu wuuteek ñeneen ñu dul murit ngëm gi ak bëgg gi dañ ciy jiitu ñëpp ñoo ko gën a def daanaka ñëpp lu yàgg-yàgg boo woote woon fii woo murit yi laaj leen alal ci barkeb sëñ Touba nga tudd beneen sëriñ laaj leen alal ci barkeb kooku seen sëriñ murit yi daañu matal ba ëppale te ñooñu duñu matal kon gëm gaa ngoog ak bëgg gi ak fonk gi loolu nag mooy tax a jëriñu gannaaw loolu itam yeewu gu ñu yeewu ci benn bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yadullahi ma aljamaati loxob yërmande yàlla kat ànd naag mbooloo moo xam ne dañoo boole seeni xol ñoo ëpp doole lépp mu ngi mel ne junni sondeel wala junni làmp nga taalandoo ko ci benn néeg xam nga ne wuute naag làmp boo taal fële beneen ba nga taal ko fële beneen ba nga taal ko fële ñu soreyoo ba seeni leer du daje noonu la xol yu daje boo gisee julli ñu koy sopp mbooloo xol yi daje yi mooy làmp yu daje yi
kenn ku ci nekk na mbooloo ma toll dafa mel ne nangami yoon julli nga ko masalan julli goo xam ne fukki nit ñoo ko julli nga ànd ca yow yaa leen fukkeel dana mel ne julli nga fukki julli fekkee ne ñaari nit nga àndal ngeen di ñett ngeen julli ba sëlmal dana mel ne julli nga ñetti julli fekkee ne junniy nit la nga jiite leen wala nga bokk ca mbooloo bu ñu jullee ba noppi mu ngi mel ne julli nga junniy julli loolu moom la noonu la mbooloo amee solo sëriñ nag moo mën a boole mbooloo ci biir cadreul islam sëriñ bi mën a boole mbooloo itam te mbooloo mi seeni xol ànd buñ ko seetee itam ci jamono ji dañ naan sëñ Tuuba amu ci moroom ndax murit ak moroom mu moom lu mën a dox seen diggante buñ taxawalee sëriñ bi rek kenn ku nekk fàtte kon murit mooy gannaaw moomul dara moomu ko nag mooy lan dara moomu ko mooy xolam bi dara moomu ko lu dul sëriñ bi kon lu dara moomu ko lu dul yàlla amul dara loo xam ne dana fees xolam nekk ci ba sëñ ba du ca xaj ndax boo gisee ñu ne xol dafa am doole ñun ñii dañuy wax naan nit bu faatoo bu amee ku mu bëgg lool buñ koy bëgg a génne kër gi te kooku nekk ci kër ga day diis ñu naan day siisu xol noonu lay def bu nit ki di faatu boo gisee sukkuraat di metti ki gënoon a bëgg àdduna gënoon a jeng jëm ci àdduna gënoon a fonk àdduna buy jógee ci àdduna noonu la xol bi di siisoo ndax li mu bëggoon te mu bëgg di ko fi bàyyi noonu lay mette noonu mooy mettil sukkuraat ki nga xam ne nag moom moomul dara moomu ko kii dara moomul moom kon xolam dara du ko téye du siisu kon sukkuraatam day sedd day woyof ndax nit ki gannaaw lu mu gënoon bëgg ci àdduna rek buy dee loola lay gën a sib loola lay gën a bañ loola lay gën a ragal ndax mooy li doxoon digganteem ak leeri yàlla mooy li doxoon digganteem ak àllaaxira mooy li nga xam ne moo ko taxaw na bëgg àdduna sëriñ bi nga xam ne nag dafa mat sëriñ moom yooyu yëpp lay fàggu ci taalibe bi ndax danaa ko faral di wax ne sëriñ bu mat sëriñ benn xefiir bët bu ci nekk dana nemmiku mboolem xoli taalibeem yi nekk ci penkoog yi nekk ci soowu nangami yoon dégg nga ci xefiiru bët bi sëriñ bi mat sëriñ itam waxtu woo xamee ne ñu ngi fab taalibe bi di ko dugal ci bàmmeel moo koy awu ci ñaari loxoom tëral ko bu ñooña demee ñi ko doon suul bàyyi ko fa moo fay nekk mooy tontu layu Munkar ak Nakiir mooy wax ak ñoom itam kon sëriñ bi moom ak taalibe bi lu yàgg-yàgg taalibe bi mënu la fay sëriñ bi bu daggoon yàpp yaramam yëpp jox ko it du ko fay mukk mënu koo fay dafa am benn nit boo xam ne dafa masoon nañu ne man da dama gént sëriñ diw sàngam muy julli mbooloo mu bare topp ci gannaawam bu kàbbaree rek bu ne allahu akbar rek asamaan si ne xërëñ bañ defe ne day daanu mu ne waaye ñëpp dañoo gàpparu man dong maa taxaw ñu topp ko muy julli taxaw ñi ci des gàpparu man fu ko kooku de téere daañu wax ne ku topp ci nit julli ci gént mu taxaw yow nga toog dafa matal sa xàq teew nga gàttañ lu ci xàqam mu ne sëriñ ju sàngam la woon ne ko kon taalibe ñooñee ko jiitu ñooñee toppoon ci moom ay taalibeem lañu yoo xam ne dañoo gàttañ lu ci xàqam te moom gàttañ luwul ci seen xàq gàttañ luwul ci seen xàq mooy fa mu leen war a féete na leen fa kon fàggul na leen ak texe waaye ñoom jéemuñu koo fay tuddoo nañ ko waaye jéemuñu koo fay murit nag kon mënuñoo fay seen sëriñ liñ ko bëgg liñ koy tudd fu ñu toll liñ ci àttan seen léppit mënuñu koo fay ndax waxuma la sax laajte bàmmeel ak tiisu bàmmeel da ngay seet rek nit bu ñu gasee suuf ni mu diise kan moom xam ne ni muy xate xam ne suñ ci dugaloon nit ki rek te bañ ko suul sax du génn du mën a génn bu bëggee génn du mën a génn te am nu mu jàppandu day tëdd ci loxo ndey jooram bi du mën a teg bàmmeel dafa xat kanam gi ak gannaaw fu ci nekk day sës ci koosu bàmmeel bi buñ ko suul woon sax du mën a jóg rawat na ñu suul ko ba mu fees jël ko bàyyi ko fa ak ni suuf si diise loolu moom jëlale naa saa di taxaw si taxawaay ba juróom fukki junni at ci taxawaay jant bi di laal bopp nit ñi yuuru nit ñi di xet ñuy xuus ci seen ñaq wi jël naa lu lépp waaye sukuraat su metti rek ko ko fàggul mënuloo koo fay adduna mënuloo koo fay ci àllaaxira kon nag waaye li am njëriñ moo di gannaaw bi nga xam ne yàlla jox na la sëriñ bu mat sëriñ nga gëm ko sopp ko wóolu ko sa jëf nag ak sa yéene moo des nit nag yàlla dana ko nattu waaye yéene ni ma ko waxee moo am solo ndax ki jóge ci réew mi mu dëkk wàcc fi léppam dem di sabab lu ji
di sabab lu mu jëriñoo ak lu mu jëriñe ak lu mu yore njabootam. bu fekkee ne yéeneem dëgër na mu ngi mel ne kuy jihaar ngeen ne jihaar day jaamu yàlla yi gën a am doole ci la bokk. Seydina Omar nee na sol dalli weñ di dox ba mu xar ngir di wut lu ma dundale sama njaboot moom laa gën a xemmem ci jaamu yàlla ci nekk ca toolu xare ba di xeex. kon na xam ngeen loolu am na solo, waaye nag na fekk ne yéene ji nit ki bu muy liggéeyi dafa fas yéenee sabab lu loo xam ne dana ko doyloo ba du ñàkk fayda, dana ko doyloo ba du diistaane boppam, dana ko doyloo ba du lepp boru jaambur téye ko, dana ko doyloo ba nga xam ne itam du fab yi fi jaambur, du toraxal boppam en tant que jullit ci kanam yi ñoo xam ne duñ jullit wala seenu jullit rafetul, wala muy sabablu boo xam ne lam ciy jëlee du dagan. bu fekkente ne yéene jooju la demee kay julli di sëlmal ëpp ko tuyaaba, te dana am geneen wet goo xam ne moo ci ëpp tuyaaba ki julli, ndax mën na jëriñ jullit, te ki am njëriñ ci jullit ñi moom boo doon yéefarit yàlla du la lakk. ndax juróom-ñeent ñu lim ne suñu borom du leen lakk mukk, nga xam ne bu ñu demul àjjana it du ñu dem safara mukk. ku tabe ci la bokk, ku bari njëriñ ci nit ñi ci la bokk, ku am yërmande, ndax suñu borom dafa tabe moo tax mu bëgg ku tabe. képp ku amee benn ci jikkoy suñu borom yooyu doo lakk. nga xam ne kon gannaaw bu dee yéefar saxit du lakk, li nga xam ne mën na fegal yéefar safara loola am na doole. ndax yéefar gannaaw daganul sax ku ko ñaanal yàlla jéggal ko, ku ko def nga lu araam, da nga ci am bàkkaar. li mën a tax nag ba du dugg safara mu di tabe ak bari njëriñ ci nit ñi am na solo. te nit jaamu yàlla yi muy jaamu yàlla du julli moom moo ëpp doole ci jaamu yàlla, ndax moom la ñuy njëkk a seet yowmal xiyaam ba xam bu jubee ñu seet li ci des, bu jubul kenn dootu seet leneen. waaye yooyu yëpp dañ cee génne jëfi sëriñ bi mat sëriñ, ndax moom moo mën a tax nit ki kenn du seet daraam. waaye bu fekkee ne gannaaw ci jëf nag la ñuy rawantee, gannaaw bu ngëm wéyee na yéene jiitu. jëf ji nag na nit ki xam li muy def, ndax bari na loo xam ne yaa ngi koy def dañu ne lu gën ci jëf, ñu ne jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf ji nga xam ne nit ki dafa seet lu tiis bakkanam mu jëfe ko. benn muy ku foqale ci ñam mu woor, moo ëpp tuyaaba ci ay jëfam yépp. wala muy koo xam ne dafa nay mu yëkkati àllam joxe, wala muy koo xam ne dafa bari nelaw mu forcé boppam bañ a nelaw di def loo xam ne ak jaamu yàlla la. wala muy koo xam ne dafa bëgg feeñ mu nëbb boppam. lépp loo xam ne daal dana tiis ci bakkan moo gën ci jëf. li ko ñaareel moo di jëf joo xam ne dana jëriñ ñeneen ñi. kii bay bu fekkee ne bu muy bay toolam mu ngi ci jublu, bu fekkee ne toolam ñor na, bu ci janax lekkee, bu ci picc lekkee, bu ci jaambur buy dox fore lekk, bu ko jëlee ca tool ba indi këram keneen lekk ci, loolu lépp mu yéene ko def ngir yàlla, mooy jëf ju bari njëriñ juy jëriñ ñeneen. wala jëfi borom xam-xam bi jàngale di yeete moom it di jëriñ ñeneen, wala borom alal ji nga xam ne day xeetlee di dimbalee. bi nga xamee ne jëf ji tiis ci bakkan wéy ne jëf ji ëpp njëriñ moo ci tegu ci jëf. gannaaw jëf ji nit ki nëbb nga xam ne mook yàlla rek la, feeñalu ko wanu ko nit ñi, yooyu mooy jëf yi gën. kon nag nga xam ne yéene ji ki nga xam ne dafa bokk ci murit, buñ ko seetee jamono ji li mu yàqu ñi ci am assurance mooy murit yi, ndax gannaaw yemale wuñu lenn ak seen sëriñ, kon maanaam yemale wuñu kon lenn ak yàlla dara. kenn moomul yi nit ni ma waxee murit dara kenn moomu ko, moomul dara moomu ko. murit bi moom boo ko seetloo itam ci jamono ji li muy yàqu ak li mbir yi dugg fu nekk, am nañu assurance boo xam ne seen buum gi leen yeew boole na leen ñuy mbooloo moo xam ne mënuñoo teqali ko. ndigal itam duñ ko yemaleeg dara,
kon kenn moomu leen ku dul sëñ bi ndax lu yàgg-yàgg ke koo ci xam ne itam am nga foo engagé bis bu la sëñ bi wooye ne la bàyyil nangam nga bàyyi ko daanaka ku dul murit amu ko kon baatu ndigal mooy li gën a am solo te daanaka murit mooy ñi nga xam ne ñoo ko gën a fonk ñooy ñi nga xam ne ñoo ko gën a ragal a bàyyi loolu ba tey kon avantage la boo xam ne bokkul ak nag yi nga xam ne ci boppam sëñ bi moo koy waxal boppam ne ñi ànd ak moom suñu borom defal na leen ko muy yu bare yu bare jeex na ma ñu si tuuti rek maanaam bi sëñ bi jógee si liggéey bi nee nga bi muy ñëw asamaan seeg suuf seeg malaayka bañ ko doon xëccoo nga wax may ñu foofu tuuti rek. xam nga moom ci bi mu fiy jógee lu nekkee ci tukki bi dafa am tolluwaay yoo xam ne ba mu fa tolloo mboolem pàkk bu mu jaar ci pàkki suuf yi pàkk bi daf koy yàkkawliku bu fa tegee tànkam mu di ko damoo di ko bége bu fa jógee mu di ko jooy bërëb bu mu jaamoo yàlla itam bu fa jógee bërëb bi daf koy jooy ndax xéewal googu mu daan am te xam na ne du ko amati mukk bu ko wanee gannaaw moom ci boppam moo wax ci fasat xilaamil yawma bil xayrayni insha Allah yegg fii nii naarayni def naan si xasida googu la de wax naan muy bërëb yi muy bis yi muy guddi yi muy asamaan yi suuf yëpp dañu doon njëkkante di fasanteeg moom wëllëre ngir am ngërëmal yàlla yowmal xiyaam loolu it garaat bu kawe bu doy waar la moo koy mën a may nit asamaan yi ak suuf yi moom am na ñeneen nit sax ñoo xam ne buñ fi jógee daa ñu leen jooy daa gis nga xoqal loolu tax mu bind ko xoqal bu kaaw ala saadatina waat tëb kii laraab bi alayhim ka samawaati ndax yàlla na ñu jooy sang yu sell yu tedd yi fi newoon yi nga xam ne bi ñu fi jógee ba tey asamaan yi ak suuf yi dañ leen di jooy kon moom bi mu fi nekkee te jóge gu fi asamaan yi ak suuf yi jooyuñu ko woon waaye dañ doon xintee fasanteeg moom wëllëri naka noonu bis yi naka noonu waxtu yi naka noonu guddi yi wax na ko ci xasida yi bi nga xamee ne it nag jóge na ci tukki bi dégg ngeen ñu ne sëñ bi daana wax ne bu ma demul woon ci géej gi danaa alake ñu daan ko laaj loolu lu ko waral mu ni booba dama meloon ne ku nekk ci réew moo xam ne xiif dafa am kenn amul benn pepp dugub am nit koo xam ne dafa defar ay sàqam ba mu mat ku ko seen defe ne fees na ak dugub te dara nekku ci mu ne bi ma xamee loolu te nit ñi xamuñu ko ñëpp riir wut si ma ndax melaw mu melawoo ci ragal yàlla ak farlu ak xam ak mën a jaamu ak mën a moytandiku ba melawoo xam ne nit ñi meluñu ko ñu yaakaaroon loolu ci moom mu ne booba nag te fekk na liggéeyalagul yàlla ba am ngërëmam ngërëmal yàlla nag mooy tax nga mën a xettali ëllëg képp ku la topp mu ne booba loola amagu ko ci géej gi la ko am moo tax mu ñaanoon boroomam dem ci géej gi yoonu géej gi bi mu fay jógee nag Cheikh Saadi bu ni mu ko waxee rek ba badrun munirun xaaba fi lgarbi summa laax min algarbi shamsan rifatan wa intisaara mooy maadinu ajlatu minhu nasaara fa asbaxa fi tilka albuxuuri nudaara fa min sadasi albahri almuxiiti bada fa min talaaluyi fi alhuyuunu yaara fa ujbi li kiimi imtixaanin gada biha nudaara alwara yaquutatan lan tubaara boobu bayit woowu rek doy na moo ci gën a doy waar mu ne maa ngi yéemu ci maanaam nattu bi nga ko doon nattu di seet na mu demee fu ak ngëmam toll ak fu muñam toll ak fu njàmbaaram toll ak fu xiram ci yàlla toll mu ne maa ngi yéemu ci nattu boobu kii mi am tixaani nga xam ne ci la génne di wurus mbindeef yëpp di wurus yaaxoor woo xam ne kenn du rawanteeg moom mun nag moom bi sëñ Tuubaa ñëwee nag mu ne mu ngi ndokkeel diine ji nga xam ne dafa tumuranke woon léegi mu ngi bépp bay sigare mooy xani an li sa diinil xaribi lasi xadaa yetihu sururan min ku ma wafti xaaraa kon bi nga xamee ne mu ngi
dem ci géej gi na mu meloon ak bi mu jógee ci géej gi bi muy dellusee wóote na ndax ni ko Cheikh Sadi bu waxee mu ne mu weer la woon ba muy dem ci géej gi bi muy dellusi di jantu njolloor nag jël naa ne xalaatu ma woon waxtaan waaye yi ci sama bopp dafa bari damaa bari problème ak dafa am ne sama xel sa newal ci li may wax lu ngeen jéggal